وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. waaw xam nga Sénégal fi mu toll boo leen di topp sax doo def li la war sooy bay sa tool topp coowul Sénégal da nga mujj xool sa tool moom mbooy gee yem picc yi tëb yi mbott yi tëb nawet yëpp ku leen bëgg a tàcc sa tool dana mbooy parce que Sénégal dañ dul def lu mat àtte nañu leen àtte ba jeex na jox nañ ko dëgg jox nañ ko lu dul dëgg jeex na waaye naa defaat beneen appel boo defaat diigalul Ousmane Sonko mu ngi diigal àttekat yi parce que leen na maanaam àtte bi ñëwaat waxaat lu bokkul ak lañ njëkkoon a wax su boobaa diigal na àttekat yi kon ñoom kon ñoom tekkiwuñ dara wala ñu àtte lañ àtte woon moom mu torox loolu rek la boo amee ay àttekat ñu àtte ba pare bu la neexee bu la naqaree da ngay muñ surtout ngay kilifa waaye nga defaat benn appel day merloo ñu àtte woon. rawatina bu surtout yoon jox na ko dëgg ba daal di daan Ousmane Sonko daanaka ñaari téeméeri million. waaw muy sàkku daanaka toll si ñaar fukk juróom-ñeenti milliards loolu. bu ko saako ku ko fay kenn du ko fay loolu bu ko saako kenn du ko fay ñaar fukki milliards rek foofu Ousmane Sonko koy jëli loolu ay wax la rek léegi bu fekkee ne wax na loolu àttekat yi àttewaat àtte gi jëf falaa rek du am ko fu taxaw àtte bu mujj bi moom itam du am fu taxaw parce que lu tax kon ne man maa àtte man du ma àtte te mu pour àtte man ma àtte wax loolu mën na defaat mën naa defaat yeneen plainte pour kële waaye kii àtte na jeex na. sama xarit bi mooy moom dañuy bu ñu ko maanaam appel bi bu jàllee li nga xamante déjà bëgg na ko recevoir comme 200 millions yi mu ni daara yi la ko bëgg a jox loolu ci wàllu diine lan la ci diine wax Mame Mbaye Niang mu ni xaalis bi bu ñu ko joxee soxlawu ko daara yi la ko bëgg a jox. bañ yegg ci loolu la wax. bañ yegg ci. ma ne bañ yegg ci rek. ñoom dañoo teel a wax sax dañoo teel a wax daara yi dañoo teel a wax nañ bàyyi ba mu jot 200 millions yi ba xam yoo bañ yegg ca rek. daara dafa mënta jël wala. yoo bañ yegg ca wax ja. waaw lan la dina wax ci bëgg suuxal sa moromu jullit ndax tamit waa Mame Mbaye Niang bu ko déggee dafa mel ne dafa bëgg daal saisir li nga xamante mooy kër Ousmane Sonko bi loolu lan la ci dina wax. dafa bëgg a saisir. kër Ousmane Sonko bu fekkee mënuñu ko def 29 milliards yi nga xamante ne moom lay laaj. donc Mame Mbaye dafa wax ni yabal na huissier kër Ousmane Sonko. def la sax yabal huissier. pour ñu saisir kër Ousmane Sonko jaay ko fay ko 200 millions. waaye yow bàyyi leen li ngeen wax fay ko 200 millions. waaw te muy defaat beneen plainte. ah interjeté na appel. ah mu ngi def beneen appel bon wax ja loolu muy jëriñ gis nga ne ñu bàyyi waxi naxa saxandang te wax ju leer daara yi de ñun bu fekkee ne jox nañ ñu man de sama daara soxlawuma man sama daara man waxuma daara kenn de jëluma engagement ci benn daara kuy waxal ak sa waxi bopp rek mooy bu ma tudd man de soxlawuma ndax xam naa ne bu fekkee ne dañuy saisir këru jàmbur jël lu ma koy def yàlla ne na kuloo mi maari sax naa kom xalaalan tayiba lekk leen ci wërsëg yi leen dikkal la ca lew ti sell ñu jël ko këru suñu nawle jaay ko
par exemple jël xaalis ba jox ñu ko ñu lekkaat ko loolu fu muy taxaw amul taxawkaay bu ñu ko joxee bu dee mbaax la ci jublu itam bu ñu ko joxee duñu ko jël man de du ma ko jël man de benn dërëm du ma ko jël nga politique dafa maa moom nenn àll politique dafa maa moom nenn man daal lu leer laa xam lu leerul waxuma ci dara yàlla moo fi ne yàlla rek a fi ne kenn newu fi li ci des yëpp pexe la coow rek la waaye yàlla fi ne bu fekkee ne moom am na yéene jox ñu ko ñun jox ko daara yi waaye na am yéene bàyyi ko këram moo gën a sell na ko bàyyi këram mu dëkk ci këram moo gën a sell mu jaay këram joxaat ñu xaalis loolu musiba la di musiba la ci daara yi jaru doon génn dañoo gaaw a génn dañu waroon a bàyyi ba mu jot xaalis bi ba woote ba xam loolu ñu waroon def ba léegi ci wàllu politique li nga xamante ni daanaka mooy élection yi li ci cant yi ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu jàmm ñun ñëpp incha allah ok macha allah oustaz bu réew mi yaakaar naa ci weeru koor lan toll mu mel na wax fa dëgg yàlla jamono ji ñu toll woor na am nañu 15 jours wala jëm incha allahu taala ci ay fan yu gàtt gàtt tey bu nu waxtaanu koor am na yoo xam ni xëy na day xew ci biir kër yi ci bëccëgu weeru koor te jiixi jaaxa am na ci tey ba tax na laaj yooyu fan yi rek ñu génn bokkoon na ci li nga xam ni mu ngi doon alimentaire réseaux sociaux yi muy borom xam-xam génnoon wax ko xëy na am it borom xam-xam yu ci d'accordul ba tax na tey ñu bëggoon tirer ko au clair une bonne fois pour toutes muy sa soxna ngay xëy biisu day yàq koor wala. moom de biisu moom du yàqu koor waaye boo ci génnee mun ci loolu nga def sa jabar sa koor dafay yàqu da ngay kaafaara ci génnee mesure na da ngay teel kon biis sa jabar foo niir la li foon rek de yàqul koor ñi ne dafa yàq koor ñi parce que looy wax danga koy teg ci téere dañu wax ne sa jabar bu fekkente ne bëccëgu weeru koor lépp looy séq ak moom wóoluwoo ci sa bopp bu ko def boo ko defee bu la ci dara fekkee da nga fay bu la ci leneen fekkee da nga kaafaara waaw da nga génne mën yu ci foo da nga fay da nga kaafaara waaye bu fekkee foo nii rek la sa jabar dara nekku ci xam naa nag da nga bëggoon mooy ma ànd ca équipe ba ca des ne day yàq ko du yàq koor balaa yàq koor kay day génn dara sabab boo loolu la na génne mën yu baa mu génne mesure koor ga yàqu na koor ga moom yàqu na waaye bu ca dara génnu dara yàqu koor ga sib nañu ko nag waaw sib nañu ko nag bu dara génnu sib nañu ko bu dara génn xaraam na ba pare sa koor yàqu na waaw kay macha allah leer na ba léegi aussi moom am na yeneen yi nga xam ni xëy na réew mi dañ koy baaxoo wax ci miis nañ ko ci diine mooy lu mel na ki cuuraay day yàq koor ba xam est-ce que loolu aussi dañ koy adapté wala. cuuraay moom day yàq koor ndax saxaar si xet gi jëmm la day dugg nga di ko yëg fii boo suuroo sax da nga yëg ni ngay coroxaane kooku moom dafa yàq koor cuuraay dafa yàq koor parfum dañ koo sib suñu parfum yi nag parfum golo yi laax de yu golo yi waaw waxuma ko parfum nit yi vrai parfum yi dëgg boo ko laal sa parfum sa koor da yàqu waaw parce que da nga yëg xet gi muy dugg jàll di jëm waaye bu dee parfum yi moom dañ koo sib cuuraay moom da yàq koor cuuraay day yàq da ngay gis dir yanke yi xaw ma dir yanke nañ xam ay lan lañ ñuy dir yanke fii dem suuru ba ci ko weeru ko lu ci suuru kër yi ngay sol xeeñ ko nox cuuraay koo romb sax da koy xeeñ loolu baaxul xam nga jaamu yàlla maa ngi ko wax léegi rek jaamu yàlla dafa sew te lay tax yàlla soxla ko bëriwul
yàlla lay tax mu soxla sa jaam bëriwul de bu ci caaxaan tuuti amee soxlawu ko su ci foo tuuti amee soxlawu ko yàlla dafa bëgg ku koy jaamu nga jaamu ko ci lu dëggu jaamu ko ci lu leer jaamu ko ci lu sell waaw waaye caaxaan tuuti rek bu ci amee yàlla soxlawu ko da ngay xam nag yàlla yi itam yàlla la ñuy defaloo nit yàlla mooy kan yàlla nag mooy kan kooku lañu war a jéem a xam voilà mais doo dem rek woor nii man maa ngi woor di lido di woor dami di woor di carte lépp nga di ko def waaye mais bu yàqul koor it si nañ ko ci koor yow mën ngaa dem ci kaamilu alxuraan mën ngaa dem ci jàkk yi fii alxuraan mën ngaa dem ci conférence Alioune Sall mën ngaa dem ci daje diine yi yëpp a ngi fi am mais nga dem ci yooyu mais dàq koor ko moo tax nag seen koor dem na parce que dañuy dàq koor duñ ko dàqee lu bon moo tax ñàkk nañ koor waaw. tey àtte boobu ci cuuraay day dugg ci gaz lacrymogène yi wala ndax fan yi rek ñun journalistes yi woor nanu te aussi demoon ci échauffourée yi mu mel na noyyi nanu gaz lacrymogène yi est-ce que boobaa tamit ndax it dañuy bëgg a xam bu ko defee xam tamit fan la ñuy taxawee boobaa ndax est-ce que àtte bi ci cuuraay day valable ci lacrymogène bi wala. lacrymogène bi cuuraay la rek ndax xet gi lay dugg rek la kii dafa am xet kii am xasaw lacrymogène bi xasawaay bee tax kii xet gee tax bii xet gi daa neex bii xet gi naqari waaye yéen ña fa dem di liggéey nga xam ne liggéey leen fa yóbbu ñu sànni leen ko yéen yàqul seen koor de parce que liggéey leen fa yóbbu ñoom ña koy sànni nag ñoom di yàq koor nit ñi ñoom ñooy gàddu bàkkaar ba nit ñi ñu koy sànni duñ gàddu dara seen koor dara yàquwu ci lu ca yàqu rek ñoo koy gàddu xaw ma ne ñu ko sànni waaye ñu ko sànni koy gàddu waaw. ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08